Assalamu alaikum askanu Sénégal, man le professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam di intervenir encore sur le dossier de Ousmane Sonko en première partie. Il y aura une première partie, une deuxième, une troisième partie. Avant d'intervenir sur la libération du journaliste Pape Alé Niang. Tey fu mu nekk nii déglu naa maanaam le camp présidentiel dégg naa leen seen propos yi ñu joxe ainsi de suite et cetera li ma bëgg a xamal Sénégalais yi mooy un test ADN ne peut pas être la confirmation d'un viol. Un test ADN li mu mën a def rek mooy wane ni il y a eu une proximité. Et même police bu ñu koy utiliser dans les enquêtes de meurtre, c'est juste pour montrer que la personne était là. Mais ça ne peut pas être un élément probant pour wax ni nit ki violé na diw ainsi de suite et cetera. te boo leen xoolee li nga xamante ne moo taxoon Adji Sarr dem porter plainte c'était un viol après mujj gi dem na ba naan na waat pour wax ni sàkku na ko wala sàkku ko loolu intéressé wul Sénégalais yi li intéressé Sénégalais yi mooy tey fi mu nekk nii xam nañ dem nañ ba xam ni dossier bi ay fen ay kàcc kese la parce que boo taxawee nii dañ la violé war na mën a am une descente mais d'enfer ci nit ki mais Adji Sarr gis ngeen nii depuis boobu ba léegi mi ngi def ay selfie mi ngi sañse mi ngi génn ainsi de suite et cetera mu nekk ay éléments yoo xamante ni tey fi mu nekk nii bu fekkee ne am nañu une justice noble une justice démocratique une justice juste tey fi mu nekk nii ce dossier là dañ ko war a classer non lieu dans la mesure où li taxoon muy porter plainte loolu lépp gis nañ ni maanaam amul. Et puis un test ADN maa ngi insister waat le professeur Serigne Khadim Rassoul Thiam professeur de classe exceptionnelle maa ngi leen di wax ni test ADN lu mu mën a wane mooy proximité. Et puis Ousmane Sonko n'a jamais nié que ni dem na Sweet Beauté ainsi de suite et puis convoqué nañ ko mënoon nañu xam par rapport ak fi mu toog et cetera. Donc yooyu yëpp fi mu nekk nii mu nekk ay mbir yoo xamante ni c'est juste pour taxal ko pour xool nan la ñuy def pour que sur le plan même moral Sénégal yi génn ci moom mais loolu moom nekkul loo xamante ni dina tax Sénégalais yi maanaam du mooyu Ousmane Sonko et puis en plus moo wax ni depuis 2 ans li mu daj fi mu nekk nii moom Ousmane Sonko ci ay problème mu ay taxal ay justice ainsi de suite amul benn Sénégalais bu mës a dund loolu depuis que le Sénégal est Sénégal. lu waral lii nag mooy tey fi mu nekk nii il représente un danger pour l'actuel président pour l'actuel système pour remplacer leen loolu képp moo tax ñuy xeex pour xool na la ñuy def pour que Sénégalais yi génn ci Ousmane Sonko loolu moom